بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلسي وعدنا نتسنو درس مهجتاي التفسير الموضوعي لأحكام القرآن، ولا التفسير الموضوعي لآيات الأحكام، ولا التفسير الفقهي لآيات الأحكام. نيني كونتي بونتو بونجك بي تي تفسير آيات الأحكام تفسيرا موضوعيا، mu doon buntub tahara te mooy buntub laab. Ñu doon jàngat aaya yi ñëw ci alquran doon ci addu ci ndox mu laab ak ndox mu laabul, ndox yi nga xam ni sañees na leen a laabe ak ya nga xam ni sañeesu leen a laabe. Tey nag ba tey dañu yeggali buntu bobu moy xéti ndox yi nga xamni borom xam xam yi dañ ko bina ci laye sunu borom di wax ni wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura, ak laye jamuy wax ni li yutahhirakum bi, akit laye jamuy wax ni falam tajidu ma'a. Yooye yépp doon ay laaya yoo xam ni dafay waral di jàngale ne laab moom kat cosaan ca lañu koy defe mooy ndox. Ba tey ci wàllu woowu, ci laaya yooyu nga xam ni dafay jàngale di xamle ndox mu laab yan melokaan la war a melowoo, ak ani yan ñooy fekki ndox mu laab mooma ba rekki kog laabam, ci buntu yooyu lañu tollu woon. Teyit ñu war a yeggale buntu boobu, ci buntu boobu aju ci li sunu boroom wax ne wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura, ak li mu wax li yutahhirakum bi. Ba tey ci wàllu woowu, am na boroom xam-xam yoo xam ni dañoo mel ni dañu sukkandiku ci laaya jooju ba tax ñu ne ndoxu géej moom laabul, ndoxum taw rek ak yi jóge ci ndoxum taw yooya ñoo laab. Ndaxte yàlla ndoxum taw la melal ni ma am tahur la, ndox mu mën a laabal la. Bokk na ci ña nga xam ni dañoo gisee woon noonu Abdullah ibnu Umar ابن الخطاب اك عبد الله ابن عمرو ابن العاص، نيوم نيار دانيو غيسون ني نخو گيج سانيسوكو لابه، سورتو نخو گيج گو خامني گيجو خورم لا سانيسوكو لابه نخ مونوتا لابال. فينو كو تك نك گناو بانيو جابي ني چوسانوم نخ مو لاب موي نخ مو جوغي چا كوا اسمان، وايي دا فا ام يينن حديث ولا بنن حديث بو خامني yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci wax ni geej la tarkabul bahra fa inna tahta al bahri narun wa tahta an nari bahrun wa tahta al bahri nar, moy ni bu len di war ci kaw geej, ndax geej kat ci ronam sawara sa nek, ci ron sawara sosa geejja fa nekkat, ci ron sawar geej goga sawara sa nekkat, ta safara soosu mooy jahannam. Loola lañu tegtaloo nee nañu ci ni ndoxu géej maneesu koo laabe wala ndoxu géej du laabal. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte bu xadis boobo wéroon sax nag loola doonul woon tegtal wala munul doon tegtal ci ni ndoxu géej sañeesu koo laabe, ndax yonent bi ci wàllu rukubul bahri la doon wax
ak kasfu halu ndoxum geej ci lan la teggu loola la doon jangale addul ci labalam ak ñak mëna labal ci riwaya goga donte sax dafa wëron waye and ak loolu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam jangale na ci benen hadith ba genn kenn ci ay sahabaam yo xamne ay mol lañu won ñew ci yaronte bi ne ko ya rasulullah inna narkabul bahra fa nahmilu ma'ana alqalila min alma' fa in tawadda'na bihi 'atishna afana tawadda'u bima'il bahr yaronte bi tontu len ne len al bahru huwa at-tahuru ma'uhu al hilu maytatuhu dafa ne yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñun day ay mol lañu dañuy faral di war geej ji ak suñuy gal buñuy dem nak lañuy yobale ci ndox yenn saay suñu séjour ci geej ge day ëpp lañu gannaayo won ci ndox bañuy war geej ge ñu dem di nappi ndax ndoxum geej ma man nañ ko labé man nañ ko jappé yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tontu len ne len geejje yi ndoxam labala kon la waye it meddem lu dagana lek la lolou kon dalil la bo xamni da fay woni ndoxum geej sañes nako labé ndax man na labal comme ni ndoxu taw mana labalé hadith bobu ñu wax malik solo nako ashabu sunan solo nañu ko ibn khuzaima ak ibn hibban solo nañu ko ibn abi shaybayt solo nako tirmidhi bamuko solo ba pare dafa ne hadha hadithun hasanun sahih hadith bi kat hadithu hasan la wayit hadithu sahih la digante hasan ak sahih nak ciow la ci ñew ci borom xam xam yi ci lu muy tekki surtout bo len bolé hasan khames na lan la wayit sahih khames na lan la budé sahih moy hadith bo xamni rawahu ma al hadith alladhi ittasala sanaduhu bi riwayat al adl al dhabit an mislihi ghayr mu'allin wala shadh nenañ moy hadith bo xamni sanad ba dafa jokk buñ la né sanad nak moy chain ba hadith ba jaar comme bula ku melni abu dauda wala ku melni bukhari waxé ni qa'na bi netalinama neena jeleena ci malik malik ne jeleena ci yahya ibn sa'id al ansari yahya ibn sa'id al ansari ne jeleena ci muhammad ibn ibrahim al taymi muhammad ibn ibrahim al taymi ne jeleena ci alqamah ibn waqqas al laysi alqamah ibn waqqas momit ne jeleena ci umar ibn al khattab muney yonent bi neena innamal a'malu bin niyyat silsila bobu cyallale gogou chen bobu lañuy tudde sanad kon hadith bo xamni sanad ba dafa wër moy ñako solo ñepp ñu jëlé ci seeni sëriñ lañu képp ku ca né diiw mané na fekk ni fekké na diiw moma dajé nañu ci jamono ba am lu mu jota jëlé ci mom ci xam xam kon hadith bu wër moy hadith bo xamni sanad ba dafa am ittisal ba paré mbolém ñako solo kenn ku né ca ñom da fay don ku mandu don tak kat mokal kat day don ku mandu don ku mana mokal ko xamni gaawu la fatte bu weso lolou yit hadith ba baña am el baña mu rag rag wu ca ne ta baña amit shuzuz moy ni ni ko solo nañu depo ca nañ ko solo we waye bu amé ak dakhonte ci sen bir bu boba lolou dana tax ñu tey ca hadith ba kon lolo moy hadith sahih tirmidhi nak wax ni hadith bi hadith sahih la hasan nak moy ko wax hadith bo xamni sanad ba jokuna ñako solo yit ñu mandu lañu waye amna ca ko xamni wala mu am ca ño xamni senu mokal dafa xawa manke tuti senu mokal dafa xawa dess tak gi degeerul ci degeeray wowa ba pare bu mu don hadith bu shadh bu mu don hadith bu am illa tirmidhi bolé ñaar yoyé ciow amna ci nan lañ mëna bolé ñaar yoyé ala kulli hal tirmidhi néna dal hadith bi wërna hadith bi hasan la
mu doon wax yoo xam ni comme ni ko Tirmidhi waxee wa huwa qawlu akthari alfuqaha min ashabi nabi sallallahu alayhi wa sallam minhum abu bakr wa umar wa ibn abbas lam yaraw ba'san bima albahr Tirmidhi neena li ëpp ci fuqaha wi loola lañu gisoon moy ni ndoxum geej kat ndox mu mëna laabal la lu ëpp ci fuqahaawu yene woon ci sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seeni borom xam-xam ñu bari ci sahaaba yi ci seeni borom xam-xam loola lañu waxoon bokk na ca ña nga xam ni loola lañu gisoon abubakar ibn siddiq ak umar ibn al-khattab ak abdullah ibn abbas ñoom gisuñu woon ni ndoxu géej aayna gisoon nañu ni ndoxu géej manees na ko laabe ndax mën naa laabal waaye teewul موم ترمذي مجنجني وقد كره بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الوضوء بماء البحر منهم ابن عمر وعبد الله بن عمرو وقال عبد الله بن عمرو هو نار نين اندك لولا نك لاموي سيو ييب لاموي گنا وير ييب نك ني ندخو گيج مننا لابل امنا تي صحابه يوننتي بي ньо خامني دانيو سيبون دي جابي ندخوم گيج بكنة عبد الله بن عمر بن الخطاب بكنة عبد الله بن عمر بن العاص بطخ عبد الله بن عمر بن العاص ننخو جيج موم سوارا لا تلميذي جنج لولو كن نيجيس نيم مسألة لا بنخو جيج لا شكني مويدير جمهور فقهاء الصحابة ولا جمهور الفقهاء من الصحابة وغيرهم من التابعين تي تابعين ياك ني نيو تي سيني غناو با تي الله يمتل اربعه نيوم نيب ديبو نانيو ني نخوم گيج مانيس نكو لابي لولو تخ ابو عمر ابن عبد البر بيمو ييغي تي حديث بي تي باموي شرام وتا تي تمهيد دا فا واخ ني حديث بي داي اهل الحديث داو ني سوكانديكو تي اسناد بو ملني اسناد حديث بي موي ني بودون دانيو تيامبر حديث بي تي والو ريغلمان وو lewe rek lewerut dañuy japp ni isnad bi kat yegut ci dayo wer kon nga gis ni dafa wute ak tirmidhi gis gis ci weruk hadith bi ak ñak weram mu na ndax hadith bi buñuy jaar ci règle yi ta moy ittisalu sanad wa sanadihi wa adalatu ruwatihi wa dhabtuhum wa intifa'u shudhudhi fi alhadith wa adamu alilla neena bu doy dañuy sukkandiku ci règle yoya dañu nan hadith bi werul waye ibn abd albar neena wa huwa indi sahih waye nak chaman hadith bi werna waye lako weral neena du isnad ba li tax mu wer moy li anal ulama atalaqawhu bil qabul lahu wal amal bih ndax borom xam xam yeb min laduni sahaba ba ci jamono mom ibn abd albar borom xam xam yeb dañu nangu hadith bi dañ ko gatando ak nangu dañ ko japp nangu ko jëfé atté ba nga xamni mom la lambo ta atté ba moy ni ndoxum geej kat ndox mu lab la néna kon hadith bi lamu lambo ci ay atté moy amut fuqaha o yi ñew ba'da sahaba amut kenn ku ci wuté wuñu ci benn yoon ci lañ ci wuté kay moy yenn maana yi nga xamni hadith bi dako lambo surtout ci jumam jumlam bu mujju ta moy al hilu maytatuhu waye bil jumlati ci teunk neena hadith bi hadith bu werla mu delu waxati ni mom ibn abd albar mune jumhurul ulama ijma' nañu ak a'immatul fatwa ñom ñep ku melni ñom malik ak ñom ñoña ya nek ci gox yeb ci gox l'islam yi neena ñom ñep deppo nañu ci ni ndoxum geej kat man ndoxum geej kat man na labal depo nañu ci ni manes nako jappé néna ludut lo xamni solo nañ ko ci abdullah ibn umar ibn al-khattab ak wax jo xamni jël nañ ko ci abdullah ibn umar ibn al-aas ni ñom ñaar kat dañu sip di jappé ndoxum geej wala di labé ndoxum geej néna lo lañu wax ñom ñaar amul kenn ku ci and ak ñom ci seeni natangoy sahaba amul kenn ku ci and ak ñom ci tabi'in ay seeni talibé sax nak ak seeni dom amul kenn ku ci and ak ñom ci seen wax yoya ci ni ndoxu geej manesu ko labé néna seen wax jojo kon kenn gestu ca borom xam xam ya kon da fay melni ijma dafa am
ba'da khilafihima gannaaw seenu wuute ijma amna ni ndoxu geej sañees na ko laabe mune ijma goga ca amna ci jëfe maana hadith bi neena loola da fay tektale ne hadith bi dafa siwon ci jamono sahaba yi siwon ci jamono tabi'in yi ñom ñep ñu bok diko jëfendo nangu ko yit neena siwu gogu ak jëfe gi ak nangu gi mo gëna dëgër sax nak ñuy sukkandiku ci wëruk hadith ne isnad bi mo wër motax ñu wëral ko neena jëf ak siwu ak nangu mo gëna fédaliku gëna wër gëna yell ci ñu nangu ko ka bu doon ak isnadam rek mo wër kon neena shuhra gogu ak al amal ga ca top ak al qabul ladal jami' ci ñepp rek neena loola doyna seuk ci ñu mëna nangu ni hadith ba wërna donte nak bu doon dañuy sukkandiku ci isnad ba kesse neena isnad ba amna ay sikki yu ciane yo xamni budul won shuhra gi hadith bi am ak jëfé gi ko borom xam xam yi jëfé ijma'an ak nangu gañ ko nangu ñom ñepp neena budul won loola hadith bi dañ nan hadith bi da'if la kon loola da fay am menen mana mo xamni mana mustalah la mana ulumul hadith la ndaxam barina luñuy wax at tawatur moy hadith bo xamni ñako solo dañoo bari wala mana mo xamni ñako solo dañoo bari bari way go xamni dana jomb ci aada ñu deppo di waxando wax te yegowuñu fekkante wuñu ta fekk wax jojja amul dedet loola aada jombal nako loolu lañuy tuddé tawatur wala al hadithul mutawatir hadith nak bu fekké ni mutawatir la soxla tuñu xam isnadu hadith ba shuhra tamit ak al amal ak al qabul ladal jami' loolu yit hadith isnadam dana da'if sax dana wéredi waye fekk na shuhra gamuy am siwte gamuy am ak jëfé gi ko ñëpp di jëfé ak nangu ga ko ñëpp nangu loola man da fay taxawé isnad bu wër mo gëna dëgër sax na gëna yell gëna fédaliku isnad kessé go xamni wër na ta andul ak shuhra andul ak al amal andul al qabul la dal ulama kon loola la borom xam xam yi wax borom xam xam melni qurtubi ak ibn al arabi ak ibn abd al bar ci lo xamni da fay aju ci tahuriyatu ma'il bahri ñu joggé ci masala momu dalat ci menen masala ta moy masala yi desitu ko amé janaba ko xamni dafa amé janaba sango am ndox bu sango ndox moma ba nopi la dess ci ndox ma yit ndax yekati na ndox ma ba bokatul ci ndox ye sunu borom melal ci wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura ndax ma antahuran goga bu ko ko amé jana ko amé janaba sango wala ko amé mbeureut bu ko sango ba nopi la ca dess ndax rekki na ndox moma melokanu at-tahuriyya ibn al-arabi neena amna ay borom xam xam yo xamni yaakar nañu ni wala fook nañu ni tawahhama qawmun anna al-ma'a idha fadlat lil-junubi minhu fadlatun la yatawadda'u bih neena amna ay borom xam xam yo xamni dañoo fogon ni am ndox kat bu fekke ni ko amé janaba moko dessal da ci sang ba mu dess neenañ ndox momu desu ca mana jappeti desu ca mana labeti ibn al arabi neena madhhab boba day gis gis wowa day du gis gis gu wer neena ndax saxna ni maymuna di soxna yonentibi sallallahu alayhi wa sallam xamni mom la mujjé tak ci soxna amna ñu ne it mom mujjé faatu ci ay soxnam mom maymuna momu neena ajnabtu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama واغتسلت من جفنة وفضلت فضلة فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ليغتسل منه فقلت إني قد اغتسلت منه فقال إن الماء ليس عليه نجاسة أو إن الماء لا يجنب ميمونة دي سخنا ينتبي صلى الله عليه وسلم نينا دفا مساء مي جنابا موك ينتبي صلى الله عليه وسلم neena mu jitu yonenti bi ca ndox ma nekkon ca wanagwa ba mu sango ca ndox ma am lu ca dess lola ca dess nak yonenti bi dem ca wanagwa
don ca sangu don ca waja sangu maymunane maneko man day ndox moma nga fek fofa day sama desit la ma ci don sangu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neko ndox day sobe du ca ya du ko yak sobe su tuti ndox mi day sobe neku ca ndox mi sobe neku ca amna riwaya bu ñew yaronte bi neko yaw ya amé won janaba waye ndox mi mom amul améwul janaba lola la ko yaronte bi tontu lola don tektal ci ni desitu ko amé janaba manes na ca sango kenen manes na ca labé abu umar ibn abdul bar waxna yit ci manam mi nga xamni moy manam desitu ko amé janaba mune amna ay hadith yu bari yu rot ci buntu bi moy sango desitu ko amé janaba hadith yo xamni yu ñu jël ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallama amna yu ci ñew di téré ne goor bu mu sango wala bu mu jappé desituk jigen bu mu jappé desituk jigen amna yenen hadith yo xamni da fay ñew di wax ni waye man naño sangondo ñom ñaar lola taxna amna ay fuqaha yu wax ni la yajuzu an yaqtarifa ar-rajulu ma'a al-mar'ati fi ina'in wahid amna ay fuqaha yu ne goor ak jigen daganul ñu bok di sangondo ci genn ndab ndax kenn ku ci nek bu ñuy sangondo da fay melni ku ci ne ci ñom ñaar mu ngi sango desitu moromam te goor warta sango desitu jigen jigen warta sango desitu goor amna fuqaha yu degge won nonu ne amna ñeneen ñu wax ni lañu sip ci wal woowu moy bu fekke ni jigen ji dafa wet ak ndoxma sango ca ba pare ca ndab la bu noppé ku goor sip nañu fi haqqihi mu jappé ca ndox moma wala mu sango ca desitam mom soxna soso ñom ñaar nak ñaari madhhab yi ku ci nek la nga wax amna ci ay asar yo ko tek amna ci ay dalil yo ko tek waye tawul ibn abdul bar neena jumhurul ulama ñom lañu wax ak la ëpp ci fuqaha wi fi kulli al amsar lañu wax ni moy la ba'sa an yatawadda ar rajulu bi fadli al mar'ati wa tatawadda al mar'atu min fadlihi in faradat bihi al mar'atu aw lam tanfarid ibn abdul bar neena waye jumhurul ulama wa jama'atu fuqaha al amsar ñom liñu wax moy ni ayul goor sango desitu jigen wala mu jappe desitu jigen waye it ayul jigen di sango wala muy jappe desitu goor ya xam ndox ma jigen di da wet ak mom ci jamono yamu cey sangu wala wetul ak mom waye dal ak sibel amu ci ayul ene la epp ci borom xam xam yi ñom lolu lañu wax motax la gëna wër dal moy ni ndox dara du ko yaq dara du ko sobel ludut lo xamni soppina wenn melo ci ay melom wala mu soppi xetam wala mu soppi tiafkam lolou rek meuna yakkan yak ndox kon athar yi ci ñew bude dañ ko bëgg boole nañu japp ni la ci gëna wër hadithu innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay illa ma ghalaba ala lawnihi aw rihihi aw ta'mihi hadith bobu moy hadith bi nga xamni yatahakkamu fi sa'iril ahadith hadith yi ñew ci buntu bi yeb hadith ba nga xamni mo len di contrôler moy hadith bobu ñu tuddu legi moy ni ndox day lu lap la dara du ko yak lu dul lu soppi aw melo ci ñetti melom yoya batay ci manam momu tirmidhi solona jele ci ibnu abbas radiyallahu ta'ala anhu mun hadathatni maymunatu qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid min aljanaba ta lolu hadith bu wer la waxon nañu ko sank mune ibnu abbas jele na ci nday ci tantam moy ndayam ju ndaw ndax maymuna mi maymunatu bintul haris ak ndayu ibnul abba ibnu abbas di umul fadl bintul haris akit ndayu khalid ibn al walid ñom ñet ñoña ño bokko nday ak bay ño bokko nday ak bay motax mu bari won limuy nek ci limuy dem ci maymuna ngir mana xam halu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yamuy aye ci maymuna kon maymuna wax na ko ni di tantam ne ko dan na sangu man ak yenenbi ci genn ndab te fek ñun ñaal ñepp amé janaba
Bukhari solo na lu mel nonu momit ci Aisha la ko solo Aisha di wax ni kuntu aghtasilu ana wan nabi sallallahu alayhi wa sallam min ina'in wahidin yuqalu lahu al-farq Aisha neena man da na sango ak yenen sango ndok yenen tibi ci genn ndab go xamni farq lañ dan tudde ndab lola ñu bok di sango ndo bu fekke ni sahih muslimit ñew na ci mun ibn abbas netalina ni anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaghtasilu bi fadli maymuna mun yantabi sallallahu alayhi wasallam danna sango desitu maymuna kon hadith bi ibn abbas ñeuk wax dañu don sangondo waye bi dafa leral ni yantabi danna sango ci desitu maymuna comme niko maymuna waxe ci benen hadith bi ñu ñeuk jang ta moy ni masna sango ba pare yantabi sallallahu alayhi wasallam ñew ngir sangu ci ndab la muneko dama amé won janaba yonentibi ton tukko neko ya ko amé won waye ndox mi amé wul janaba tirmidhi solo na ba tay jele ci ibnu abbas muné dafa amone kenn ci soxna yonentibi sallallahu alayhi wa sallam sangu won ci ndab lu nekkon ci wanawa yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ñew ngir sangu ci soxna soosu neko dama amé won janaba yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ton tukko neko ndox day do amé janaba kon hadithu tirmidhi bi mu jele ci ibnu abbas da fay delu wat ci hadithu maymuna boba ñu ñëkkona jang kon masala mi jumhurul ulama li lañu ci wax ku melni imam malik ak sufyan ath-thawri momit da amonu madhhab buraf ak ku melni imam shafi'i ñom ñep and nañu ci ni dagan na ñu sango ci desitu ko amé janaba ya xam goor la wala jigen la ya xam goor la wala jigen la amna nak borom xam xam yu tamit sip yo xamni dañu sip sango desitu jigen bok na ci ñooñu imam ahmad ibn hanbal ak ishaq ibn rahuya ñom ñaar sibon nañu goor di sango desitum jigen surtout bu fekke ni jigen ñi dafa gisoon bax wala mu amé won janaba lola solo yenañ ko ci ñoom kon masala wu ñu wuté la donte jumhurul ulama ñom lañu wax moy al jawaz kon lola yit moy li aju won ci lu jëm ci sangu ci desitu ko amé janaba wala ci desitu ko amé mbeureut kon fofu lañuy teñke ci walu tahuriyatu alma jalaya yu anzalna minas samaa'i ma'an tahura ak yoyamu andal lola lañ ci teñkon ngir garal ko comme niñu ko waxé won rek lu tane rek dañuy delu ci mufassirun yi si yama mufassirun yi nga xamni ay malikiya lañu ku melni qurtubi ku melni ibn al-arabi ku melni bakr ibn al-ala al-qushayri ku melni isma'il al-qadi ak ku melni ibn al-faras ak ku melni ibn atiya ci al-muharrar al-wajiz ak ku melni ibn juzay al-gharnati ci at-tashil li ulum at-tanzil kon ci loolu lañu jotta teunk ci li nga xamni wax nañ ko ci maani ahkam al-quran yi nga xamni dafa ñew di wa addu ca laaya joju di wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura batay ci walu wowa walu la batay ñu dugg ci benen buntu te moy buntu al-aniya moy buntu walu ndab yi la ca lañu mëna jëfëndiko ak lañu mënta jëfëndiko ndax japp buñ ko waxe ak ndox ci ndap lañu koy def pour man ko jappé wala ñu sango ko motax bañu yeggé ci buntu bobu di buntu fa nga xamni fa lañu wara défé ndox la nga xamni mom fa la mom lañu wara jappé ñu indi babul aniya nak moy buntu ndab yi laaya ga nga xamni ñom dañ ko ca indi wala ñenn ñi indi nañu ko tek ta lo ci walu ndab la ca daga nak la ca daganul lu ci bari moy laaya yi ji sunu borom di wax ni ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa quduril rasiyat i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur yalla ne ya'maluna lahu jinna yalla don wax sen digeunte yonent yalla sulayman yalla ne ya'maluna lahu don nagn ko ligeyal ñom jinne yi ma yasha'u luko sop mom sulayman min mahariba ti mihrab
ci taxawu kay yo xamni dana fa taxaw buy julli wa tamathila diko ligeyal ay istati wajifanin diko ligeyal ay ndap kal jawabi ndap yu melni mbalka wa qudurin diko ligeyal ay cin ay kawdir rasiyatin yu sax ndax dañu reuy ba manesul diko dépasser diko déplacer diko toxal yalla ne nak yow Suleyman yak sa wayjur ak ñe bok ci yeen sax len ci sant ma i'malu jëf len ala daawuda yeen wa kër daawuda shukran ci sant ma cantuk jëf la len soñé denen de len jëf ci sant ma ndax sant yalla lamine dina ko def waye ciri dinañ ko def comme nañ ko waxé won ci tafsiru alhamd ci suratul fatiha budé shukru budé hamd lamagn rek koy def waye budé shukru lamagn dina ko def xol dina ko def ciir yep yi dinañ ko def kon i'malu jef len ala daawuda yen wa kër daawuda jef jo xamni shukran sant malay mandar gal waye nak wa khalilun newna lol ash-shakur santa chanta konya min ibadi ci samay jam newna ñu may sant deug sant ma ndax sant yalla dafa don lo xamni yombul lol bude dang ko sant chantuk shukr ci lu mu la wërsegal daf ci wara bok lolam mu la wërsegal bu ca def ludut lu ko neex ludut lo xamni woor na la ni li kat neex nako nga def ci lolam mu la wërsegal kon chant yombul ab chanta ko nit yombul motax mu ne wa qalilun min ibadiy ash-shakur la ya ji dinañ ci taxaw tuti ndax comme moy lañuy tektalo ci walu al aniya babul kitabu babul aniya sunu borom daf ci tudd xewal gi mu xewal Suleyman tagatal ko jinne yi ñukoy defal diko ligeyal ay ligey yu yeme bok na ci lañ ko daan ligeyal ay maharib mihrab moy barab bo xamni da fay xawa kawé tuti wala mu ragneeku tuti nga xamni bu da julli ci la da taxaw kon lola moy mihrab kon maharib jamu mihrab comme mihrabu jakka ñuko da defal yu yeme wa tamathila dan nañ ko yettalit ay istati dan nañ ko yettal ay istati tamasil jamu timsal la ta buñ la né timsal moy lo xamni dañ ko yett wutal ko melo ya xam melo luy dundu la wala melo yu dul dundu lepp lo xamni dañ ko yett dal def ko istati mu yori jëmmi luy dundu wala jëmmi lu dul dundu lol dañ koy tudde timsal borom xam xam yi nenañu timsal yañ ko don yettal yu ci ëpp timsal yi boutel la da doon yo xamni da fay doon fer yenn sa ñu yettal ko timsal istati bo xamni istati xanjar la wala istati perum wala istati aluminium yoyé lañ ko daan yettal diko ci yettal ay xéet yu bare bare amna ñu né yañ ko daan yettal daan yoré jëmmi luy dund amna ñu né dédé daawul yoré jëmmi luy dund wayé nak li gëna wër ci arab bu la waxé timsal loolu day yoré jëmmu luy dund donte luddul dund man na ca duggalé Bakr ibn al-Ala tek ci ni li kat tektal la ci ni loola taswir ay timsal lu daganon la ñoom ci seenu sharia ci seenu jamono daganon na ci seenu jamono ci jamono yonent bi nak yalla daldi nasaxal loola jefandiko ay timsal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na jefandiko ay istati kon batay ibn al-Faras mom waxna ni timsal yoya ñuko da defal Qurtubi waxna lolu ne timsal yoya ñu daan yettal Suleyman ay istati yonent ye jitu la won ak istati nitu yalla ye jitu won mom la won dañ ko daan yett samp ko ci jakkay ngir nit ñi man ka gis ñu soñi len ngir ñu man ca dolle ko ak jaamu yalla dolle ku ca ak pastefu ak farlu ndax buñu fateliko taxawayu ñooñu ci seen jamono ak la leen yalla defal buñu gisé statut yi fateliku leen ene timsal yoy ñu daan yett lolo doonon yitte ya lola lañ ko doye won
waye nak dafa daganon ci seeni sharia ta daganul ci sunu sharia ñun moy yett surtout yett lo xamni dafa am ruba pare mo am jëm am takandeer wutek nak walu photo budé photo bokul ndax photo du ligéyu kenn li yalla subhanahu wa ta'ala bind muy nit ki yow nga jël sa caméra photo ko wuté nak atté lo xamni da nga jëlu bant wala abu xeer wala benen matière yett ko bamu am jëm di mëna am takandeer ndax photo yow mi photo indi wulo lu bes da nga indi souray jëm jojja rek mu taxaw buñ ci doon joxe misal day melni yow mi bind sab kamil ba kamil ba mat nga yobbu ko photocopie ko boko photocopier jox ko photocopieuse bi mu photocopie ko jox la ko duñu wax ni kiko photocopie moko bind yow mi ko bind yow ya ko bind buñ ci photocopie won jooni nuskha yi teewul yow mi bind ciosan la bind mi sa bind rek la amut lu bes sura bi la ke le genné kon ki fot ki la photocopie koku bindul kon yow mi jël sa caméra photo nit yow bindulo indi wulo lu bes comme niñ ko misalé légui kon dan nañ ko defal tamasil yoy waye nak comme niñ ko waxé rek timsal momi surtout boromuk ru yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam téré nako lolo budé luñu yett la yetté ko bant wala yetté ko nenn xéti wéñ wala yetté ko aw xéer lolo mom l'islam da fay téré comme ni ci ay hadith yu bari ñëwé wajifanin kal jawabi neena dan nañ ko defal nit liggeeyal ay jifan moy ay ndab yu reey yo xamni da fay niro al jawab neenañ moy pax mu ne ci suuf am kamb mo xamni da fay mel nim deg lola mo doonon ndab ya kamb ay kamb lañ dan defar yo xamni day yaatu lol rax ko defar ko min sujaj wala ñu defare ko nuhas mu nek ci biir suuf ci sax ben place ba nga xamni buñu daan seddelew ñam fofa lañ ko daan yek xamni barap fofa daan sax ñakoy jëfëndiko tim ko di ci jëfëndiko motax daan nañ ko yettal ay ndab yo xamni da fay reuy ba melni ay mbalka wa qudurin rasiyat neenañ daan nañ ko it teggal ay cin ay kawdir yo xamni da fay sax ndax na mu reey da fay sax lol ci souf ci woutal ko ay was yo xamni da fay fixé wu ci mom moy cin yu magamak yo xamni namu da saxé ci souf ci dawuñu ko déplacer amna ñu né ci xéer lañ daan yetté ci ni amna ñu né ci xéeti nuhas ak ruham ak yu mel nonu lañ ko da yetté kon da daan cin yu reey lol yo xamni yu sax la motax sa'id ibn jubayr di wax ni cin la da doon yo xamni cini aluminium la lola moy al khudur rasiyat dhahak neena ay cin la yo xamni ñu ko daan yette ay doj yu reey lañ daan jël yett ci ay cin samp ko xamni fiñ ko samp dootu fa jogeeti dañuy xam rek ci suuf jël ay mat def ci suuf bu ñuy togg diko togge neena lola jinne yi ñoko defalon sulaymani batay ibn al arabi mom neena masna dem ci ben ribat moy jenn daray tarbiyu mom lañ dan tuddé ribat masna dem ci ribatu abu sa'id neena mu fekk fa ay cinu sufiyanke yi mu don cin yu reuy yo xamni dañ ci dan togg yu bari nit ñepp lek ci ta daawuñu sété kenn ñepp da bok di ci lek ibn al arabi neena gis na lolu ci ribatu abi sa'id ay cinu nitu tesawuf yo xamni cinu yu reey la cinu yu yaatu la ñu ca da togg ñepp lek daawuñu xamé ku ñak ku ñakut jaawuñu xamé ku ci bokut daawuñu xamé doxande ba ku dul doxande kon loola da fay firnde lit ne bernde yi yag na di am bernde yi nga xamni mom la gañi di wax yag na di am kon ibn al arabi ndax bo xolé jamono yi muy dund la lola di am ta mom mi ngi fatu 543 ci gadda yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam day woné yit ni nitu sufyanke yi yag nañu yit di yewen di yaatal di yemalé ñepp ci ñuy def yag nañu ci tabé ci togg ñam ci sédélé ko lola lu yag la kon doonut lo xamni lu bess la
fi ci réew mi wala ci yeneen réew. Ibnu Arabi moo wax loolu. Kon nag buntu bii di buntu al aniya yooya dañ ci doon firi rek laaya ji ñëw ci aniya ci wàllu ndab. Comme ni ko Ibnu Arabi ak Qurtubi ak ñooñee ko tudd ni ñu ko fi waxee. Waaye am na ay masaayil yuñ ci mën a génnee. Masala mu njëkk ma mooy ndab day aaya bi tegtal la ci ni ndab day sañees naa fàggu ay ndab. Ndab lu mu rëy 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 xuluwu amu ci, jéggi dayo amu ci, ëppal amu ci. Bu fekkee ni lañu cay def dañ caa yemale fuqaraa yeeg masaakiin yeeg baadoola yeeg ñi nga xam ni ay ñu woomal lañu. Kon ndab sañees naa fàggu ay ndab, sañees naa def ndab yooye mu doon ndab yu rëy. Naka ñu sañ a fàggoo ay ndab yoo xam ne ndab yu tuuti la, ndab yu ndaw la. Ba tey ca wàllu ndab yooya wax nañu ni la ca njëkk ci masala mooy bépp ndab boo xam ne ndab mu laab la, ndab lu laab la, dagan nañu jàppe ca lu dul ndabul wurus. Ndax sunu borom ba muy tudd ndab yooya tudd ci wurus. Te bu fekkoon ni ndabul wurus daa daganoon ci ñoom, la gënoon a yell mooy ñu defaree seen ndab yooya wurus. Ndax Suleyman amoon na ko, manoon na ko, te minnatullahi alayhi dafa reyoon lool. Kon ndab dagan na ñu fàggu ko. Te ndabit lu laab la, dagan na ñuy jàppe ca ndab la, lu dul nag bu fekkee ni daa nekk ndabul wurus wala ndabul xaalis. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa tere moom ndabul wurus wala ndabul xaalis. Julit warta moom ndab loo xam ni wurus la, warta moom ndab loo xam ni it xaalis la. Ndax loola awalan la ca nekk tashabbuh bil aajim, nuro nuraloog buuru Persi daf caa bokk, niro nuraloog dictateur ya ca jamono loola daf caa bokk. Kon tere giñ ko tere maanaa yooya daa bokk ci li tax ñu tere ko. Waaye tekkiwul ni ndox moo ca def sobe la. Kon ndabul wurus bu fekkee ni da nga ko fekk ci barab mu am ndox nga jàppe ko it, njàpp la baax na. Waaye am nga ca bàkkaar ndax dañ laa tere nga jëfandikoo ndabul wurus ci genn façon yi jëfandikoo. Tere la nga jëfandikoo ndabul xaalis ci façon yi jëfandikoo wu mu mën a doon. Kon ku jàppe ci ndab yooya njàpp la mat na, wér na. Waaye nag jëfandikoo gi nga ko jëfandikoo moy nga ca yàlla subhanahu wa ta'ala wuute nga caag ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewul am na borom xam-xam yu ne it ku ca jàppe njàpp la baaxul. Ku ca jàpp amoom njàpp, ndax dañ ko tere. Te comme wasila ba nga jëfandikoo ca njàpp ma mooy ndab loola ñu la tere moom ko, ak ndab loola ñu la tere jàpp ca nga jàpp ca. Kon njàpp la baaxul. Waaye la gën a wér mooy ni am nga njàpp, waaye nag moy nga sunu borom wuute nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci ndigalam. Ba tey ci wàllu woowoo, ci wàllu ndab, ba tey Abu Umar ibn Abdul Bar nee na bépp der, derit mannees na koo deful ndab. Deru nag, deru géléem, deru xar, der wu mu mën a doon mannees na caa liggéey ndab. Waaye bépp ndab loo xam ni der lañ ko liggéeyee, mu doon ndab loo der woo xam ni rendi woon nañu ko ba laabal ko, ndab loola jaizun isticmaaluhu lil wudu. Ndab loola manees na koo jëfandikoo di ca jàppe, manees na koo jëfandikoo di ca sangoo sa ngum farata. Malik nag daan na sib di jàppe ci ndab loo xam ni ñu ngi ko ëwe, ñu ngi ko defare derub medd, donte sax wulli nañu der wa. Der buñ ko wullee te mu doonoon derub medd, lu mel ni al kay maxt, deru mbaam ak yu mel noonu. Am nañu ne Malik sib na di jëfandikoo ndab yu mel noonu ci njàpp, donte wuute am na ci madhabu Malik ci boppam, ci lu mel ni al kay maxt ak yeneen xeeti der yi nga xam ne deru lu medd la. Waaye wulli nañu ko lu jëkk ñu koy jëfandikoo, wuute am na ca madhab ba. Am nañu lëngal ne dagan na, am nañu lëngal ne déedéet dañ koo sib. Ba tey ci wàllu woowa, ba tey mooy jëfandikoo wurus ak xaalis. La ca wér mooy li ca sukkandikoo ci xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax. Mu doon xadis bu ñu jëlee ci Umm Salama ci riwaayay Malik
ak ñeneen ñu dul Malik mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam neena lilladhi ya'khudhu qala anna nabi sallallahu alayhi wasallam qala lilladhi yashrabu fi aniyatin min adh-dhahabi wal fidda fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam mu ne yonente bi neena kep ku naane ci ndabul wurus wala ndabul khalis kep ku ca naane xamal ni ndox moma ngay jolu de yang koy jolu mu jëm ci sa biir nga xamni sawara ngay jolu nonu kuy naane ci ndabal wurus wala ndabal khalis neena yaangi jolu am ndox mo xamni sawara lay doon jahannama lay doon bis penc Huzaifah ibn al-Yamani solo na ci hadith bo xamni hadith bu werr la mun anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal-fidda wa la taakulu fi sihafihima wa la talbasu al-harira wad-dibaja fa innaha lahum fi ad-dunya wa lana fi al-akhirah mun Huzaifah neena ne yenen tib sallallahu alayhi wasallam waxna ni bu len di nané ci ndab lo xamni ndabal khalis la wala ndabal wurus la bu len di lek it ci seeni ndab ci seeni bol seeni palate bu len cey lek bu len di sol malanum soy soyub harir wala soyub dibaj ta moy soy wu ñuul wu tal wowa moy comme malanu kaaba gi lu ñuul malan mu ñuul moma ñuy sang kaaba gi mo tuddu dibaj nena fa innaha ndax yi dey muy ndab ak pot wo xamni wurus la wala khalis la ak soy ak dibaj yoyep ñeel na yefeur yi ñeel na ñi gemul yalla ci aduna waye ñun julit la ñeel ci bis penc kon lola bok na ci illa yi tax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ndax yalla waxna ci alquran wa libasuhum fiha harir melani cholkay ñinga xamni ñoy dug aljanna harir la waxna it seeni takkay asawir min dhahabin ak yu mel nonu bari na ci alquran yoya ay takkay la yo xamni takkay wa aljanna la ku yalla wërsegal nga dug fa seeni takkay yoya nak julit waru ko yakamti ku ko yakamti ci aduna ba sol ko bu la yalla dimbali wul bis penc do ko sol lu melni sangara it lola ñewna ci ku ko nan ci aduna do ko nan ci al-akhirah kon yoyé yeb day woné rek ni ndabal wurus ndabal khalis daganul ci djulit mu koy jëfëndiko naka nonu daganul ci djulit mu koy mom lola wuté amu ca la da kafatul ulama waye sol ko tak ko depo nañu ci ni daganul abdulid di tak wurus wala muy tak yu mel nonu wala mu cey nan waye wute nañu ci jefandiko ko ci ludul nan jefandiko ko ci lenen waye le wer moy ni la yajuzu lirijal isti'maluha fi shay daganul ci julit ndab yo ya nga xamni ndabal wor la ak ndabal khalis daganul ci julit mu jefandiko ko ci dara ndax yenen bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ci or ci wurus ak harir ne hadani haramani ala dhukuri ummati hillun li inafiha mune ñaar yi day dafa haram ci goori sama xet waye dagan nañu ci jigen ni sama xet tere ak yenen bi sallallahu alayhi wasallam tere nak ñu lek ci ak ñu nan ci ak yenen yamu ci tere lolay yeb da fay woné ni isti'mal ko jëfëndiko ko ngir lenen nit jëfëndiko la go xamni dafa haram ndax it mut'ala banex la banexula go xamni aljanna la ko sunu borom digge julit ni kon ñu téré len ñu jëfëndiko ko fi ci aduna comme ni mu téré jëfëndiko sangara ci aduna ta ci al-akhirah dafa bok ci li julit ni di jëfëndiko fofa ñi dugg aljanna batay ci walu wowa ndab nak bu fekke ni dafa am dafa don ndab xanjar wala mu don genen façon yi ndab wala mu donu keul mu am lu ci xar lu ci toj lu ci fell nga soudé fell wowa nga soudé ko khalis wala nga soudé ko or ndax lola dagan na wala daganul borom xam xam yi wouté nañu ca nga am sa cop am sa pot am sa bol bo xamni bolup khalis la wala bu wurus la mu xar nga soudé ko khalis wala wurus
borom xam xam yi wuté nañ ci way imam malik lamu ci wax moy la yu'jibuni an yushraba bihi an yushraba fihi wa kadhalika al mir'atu takunu fiha al halqatu min al fiddati la yu'jibuni an yanzura fiha wajhahu malik neena biñ ko laaje ndab lu mel nonu luñu soudé wurus wala khalis malik dalen tontu ne man de yemuma moy gënaluma kenn di ca naan li tax ñu wax li nak li tax mu waxe ni waxon nañ ko fi ay yoon ne senu sammu ñom a imma yoyu yeggon na ci lo xamni dalil bu am qat'i nekku ca ci ni dafa haram daawuñu tuddu haram ci lola daawuñu haramal ñom lepp lo xamni dalil ñewu ci rek te gis nañu ni yellul buñu daan wax la yu'jibuni lañu daan wax wala la arahu wala la astahsinuhu wala ñu ne akrahu kada baat yoy lañ daan isti'mal daawuñu isti'mal baat yu dis yu tollu ni al haram wala lu melni bid'a wala lu melni fisq wala lu melni shirk wala lu melni kufru ci lo xamni dalil sarih ñewu ci lola senu sammu ak senu xam xam bu bari mo taxol wuté ak jamono ji nak nit ki lamu jang xam ko lolo dagan lu allu wam yeggagut kumu gis mu def ko haram la cey tek wala mu ne bid'a la wala mu ne shirk la wala mu ne fisq la wala mu ne kufru la lola bari na ci lol ci yu mel nona nga xamni nit ci jamono ji gawtu ak ñaka sammu ci isdar ahkam yoya mole motax luñu xamul rek ñu ne la kufru la wala shirk la wala ñu ne la bid'a la bo len laaje dalil xamuñu dalilam waye dañuy daw laqatu ci ginnaw saddu dhari'a dañuy fatu porox ndol bo xamni nit man na ca jaare yegg ci shirk wala porox ndol bid'a lañu bëgg fatu fi wala porox ndol kufru lañu bëgg fatu fi wala porox ndol fisq lañu bëgg fatu fi saddu dhari'a dafa am ay dawabitam ak xawaid yo xamni ci la teggu du lo xamut dalilam wala lo gisut ni man na nek rek nga ne saddu dhari'a la kon malik li mu wax fi ne la yu'jibuni wax nako ci mbir yu bare bare bok na ci sax musique muy deglu musique bagn ko laaje malik waxul li dafa haram waye nak namu waxe moy wone rek ni li dal des ko wara bayyi des ko wara moytu ndax dagn ko laaj ci musique mune inma yaf'aluhu al-fusaqu minna mune musique liñu setlu dal moy ni nitu kessa yi say yi ak samba boy yi ñom dal lañu xamni dal ñoko jox yitte ñom lañu setlu ni ño jox yitte musique waye nit ko am bop ko am fulla ko am murua ba daaw duñu koy deglu ñom joxuñu ko yitte fofa mënon na dafa haram wala muy sidar hukmu bu dis ci musique waye dafa ne inma yaf'aluhu al-fusaqu minna say yene ci ñun julit ñoy faral di jox musique yitte lool la ca malik tontu fi nak la yu'jibuni la wax an yushraba fihi donte amna wute wu ci ñew ci bu fekke ni dañ ko soudé ndax jëlé nañu ci anas mu wax ni yenen tibi sallallahu alayhi wasallam amon ndaw ndap lo xamni dañ ko soudé won khalis lañ ko soudé won dan na ci nandal yenen tibi lolo tax borom xam xam yi wute ca malik amna ci ñaari wax waye wax gi moy ni la yu'jibuni an yushraba fihi malik lolo la wax menen masala yit mo xamni malik da ca tontu walé moy setu ko xamni da nga amut setu ba toj wala nga amut setu ba nga wutal ko jappu kay wutal ko lonku kay bo xamni lonku kayu bu wurus la wala lonku kayu khalis la malik neena setu bu mel nonu yemuma nga cey seto sa kanam nga cey xolé sa bop bu ca setu bop setu bo xamni dafa am jappu kayu wurus wala khalis malik neena bu ca kenn setu ndax dal setu ca setu goga dal man dal yemuma doyuma ba tay benen masala moy ci walu ina ba tay moy ni comme nenañ jëfëndiko ko ina go xamni dhahab la wala fidda dafa haram budé jëfëndiko ko dafa haram borom xam xam yi ci lañu bina kon mom ko yit dafa haram faggu ko dafa haram bu ko jënd ludut ni dang ko jënd ngir tas ko toj ko jëfëndiko mbellaw nga xamni mo ca nek khalis baak wala or ba waye ixtina ko garde ko ci sa kër def ko meuble wala denc ko ngir sa yo amé yitté jaay ko loola yit daganul
kuko fagu dal ta fagu ko munta ñak tasare ko toj ko ba mu donat ba du donati ndap lola nga ci wara def waxe sañoo ko garder sa keur denchu ko ngir def ko loy faggo fagandi ko ko euleuk ndax borom xam xam neenañu fa kullu ma la yajuzu isti'maluhu la yajuzu iqtina'uhu lepp lo xamni jefandiko ko daganut kon mom ko yit da daganut mom ko daganul lu melni xërem julit warta momu xërem lu melni mbam xox julit warta momu mbam xox lepp lo xamni jefandiko ko haram na mom ko yit da fay haram bu boba kon li mo do non sunu jotaayu tay ci التفسير الموضوع لاحكام القران او لايات الاحكام دي لن جخ ديك داجي سي جنين جتا ان شاء الله يو خامني دي نن سي وي سي كتاب الطهاره جي مع التفسير الموضوعي لايات الاحكام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.